أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki julli ñi mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dafa ñu tawfiq ak taysir di am mbégte ci dikkaat ak yéen ci jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxu ànd ak yéen ay bés bu nekk ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Tazawudu Shubbaan ñu nekk ci ñaareelu jotaay bi ci téere bi ñu ñëw ci muqaddama bi muqaddamatun lu ñu jiital yaa ma'shara shubbaani yéen mboolem waxambaane yi in xiftum den ragal ngeen xajal gàcce fa qaddimu na ngeen jiital taalluman xamlu ala amal njëkk jëf maanaam bu ngeen ragalee gàcce daal na ngeen jiital xamlu balaa ngeen a jëf fa qaddimu na ngeen jiital al aqaida sunniya pas-pasi sunna ya mujarradaatin muy woy raflewu an firan ci foñ ba miri ak werante bu ma am fira muy daw bu ma am muy foñ bu ma am itam werante aqaid pas-pasi sunna moom ngeen war a jiital muy tawxid bu wér rek waaw tawxid bu wér a wér a wér wa baadaha ginnaaw ba nag al fiqhu nga jàngi nag xam-xamu fiq te mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay xamal jaamu yàlla gi ni nga koy defee ak yi ci aju mooy fiq wa baada zayni ginnaaw ñaar yooyu nag ilmu tasawufi xam-xamu tasawuf nga jàngi xam-xamu tasawuf al muzilu shayni bi dindi ay ñaawteef xam-xamu tasawuf kon moom mooy sellal nit ki kon nit ki la mu war a jiital mooy pas-pas yu leer pas-pas bu jub bu ca jógee nag mu jàng xam-xamu fiqh bu ca jógee mu jàng xam-xamu tasawuf te loolu sax mooy ñetti xaaji diina yi waxoon na la ko ca tasawudu sixaar wax na ko ci téere yu bare bari waaw kon tawxiid fiqh tasawuf daal la nit ki war a góorgóorlu ba am ci ab yóbbal bu doy sëkk wa baadaha ginnaaw ba nag laa budda mënta ñàkk min al aalaati ci ay jumtukaay lil baxs ngir gëstu fil xadiis yi ci xadiis wala ayat ak ayal alquran du ñàkk itam nga jàng yeneen i xam-xam yoo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne dalay dimbale pour nga mën a gëstu xadiis ak ay laayal alquran maanaam lu mel ni ki tafsir ak yu mel noonu kan naxwi lu mel ni ki naxwu te mooy grammaire wal aruudi ak aruud wal bayaani ak bayaan wa lugatul arabi ak lugatul arab wal maani ak maani maanaam mënta ñàkk nga jàng lu mel ni ki naxwu grammaire ndax mooy tax nga mën a firi mu jub mooy da ngay jàng naxwu muy grammaire mooy tax itam nga mën a dégg yenn ayat yeeg yenn ahadis yi waaye itam lu mel ni aruud xam-xam way la aruud mooy lay jàngal way bu jub ak baxru yi nga xam ne moo am ci way aruud moo koy jàngale lu mel ni bayaan ak maani ñoom ci balaaxa la jëm ay xaaj lañu ci balaaxa maanaam balaaxa dafa am ci pàcc bu ñuy tuddee bayaan ci balaaxa la am pàcc bu ñuy tuddee maani am pàcc bu ñuy tuddee badia ak yu mel noonu loolu ci balaaxa la waaye itam wa lugatil arabi ak làkku arab luga muy làkk arab bi ci boppam nit ki war na koo jàng ngir mën caa gëstu mu ne nag kon fasaari'u na ngeen gaaw turran yéen ñëpp mboole seen ila taallumi jëm ci xamlu jëm ci jànge na ngeen gaaw yéen ñëpp jëm ci jànge wa jaahidu ngeen jihaad ak an nufuusa bakkan ya bit tafahumi ci dégg-dégg na ngeen jihaad ak bakkan ci dégg-dégg wala tuwaxiru bu leen yeexe at taalluma xamlu muy jàng ila kibarikum ba seenu mag fa zaaka loolee day yuxrimu day xañe al ula ak kawe bu leen yéexe sàkku xam-xam ba doon mag ndax loolu day xañe ak kawe ndax nit ki xamul ci boppam dara
kon nag la gër mooy bu doone ndaw rek mu góorgóorlu jànge, ndax dakat fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege, fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege, wa adha moo mën a gën a jommale, wa amar moo gën a wex, wa yaati day dikk baxtatan ci mbetteel, wa ma anhu mafart amul la fuñ koy dawee. qul inna al mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum, loolu la suñu borom wax ci suratul jumaa. dee gi nga xam ne yéen a ngi koy daw dana leen jot. kon al mawtu aqrabu moo gën a jege moom dee, lu jege nit ki la. léeg-léeg nit ki naan damay xaar rek far laatal la may xaar ak si dee ñëw. kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax dee dafa jege nit ki. moo gën a mën a jommale itam, moo gën a wex itam, te ci mbetteel rek lay ñëw, mooy wa baxtatan yaati, ci mbetteel rek lay dikk. wa ma anhu mafar amul dawwaay. wa kullu man képp koo xam ne lam yatabaadar gaawtuwul fii sibaax ci ak ndawam ila taallumin jëm ci xamlu muy jàng, wa qaadahu wammat na ko xawaaxu bànnee xam, fa qalla néew na an yanaala mu am fii ci moom almatlaba lam cee sàkku, is ngir faataxoo faat na ko tay siiraxoo ak jàpp ndalam waxta sibaa waxtu ndawam. nee na képp koo xam ne gaawtuwut ba muy doon ndaw jëm ci sàkku xam-xam, bànneexam moo koy wammat, te bànneex ñaare dalay yóbbu ci loo xam ne du doon lu baax. waaw nee na nag kooku néewaana mu cee am la muy sàkku, néewaana mu am ci la ñuy sàkku dëgg-dëgg. mën na ci am tuuti nag, waaye jàng dëgg-dëgg moom ci ndaw lañ koy def. moo tax mu ne isfaatahu, ndax da koo raw, tey siirahu ak jàpp ndalam waxta siba waxtu ndawam. maanaam li ko raw mooy jàpp ndal gi ci jamonoy ndaw moo ko raw. kon nit ki bu doonee gone daa war a góorgóorlu ci sàkku xam-xam, góorgóorlu ci gëstu xam-xam balaa mag a ñëw. ñu ngi taxaw ne foofu di jégg lu baax a baax, di dogal ngant borom xam-xam yépp. lu jub ci borom bi la, lu ci dëng nag ñàkk xam-xam ak fasaaxa ki doon wax la. in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi min ashaytaan arrajim. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala tawfiq ak taysir. di am mbégte ci dikkaat ak yéen ci jotaayu bi ñu ànd ak yéen, jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di tasawudu subbaan. tey di sunu ñetteelu jotaay, ñu ciy wax xaaji diine. suñu jotaay bi mujj mu ngi ci doon wax ci xam-xam ak ndaw ñi nañ war a góorgóorloo ci sàkku ko. tey nag day wax ci xaaji diine. mu ne wantabihu na ngeen yeewu fii anna diinallaahi nag ci naka diine yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimun ñett la bila ci baa ci dut lënt. diine yàlla ji daal ñetti xaaj la. awwaluha ba ca njëkk al imaanu mooy imaan, mooy gëm yàlla ak la ci aju, wala tawxiid. wal islaamu ak islaam, islaam mooy ni ngay jaamoo yàlla, wala ñu koy wax fiq. baadahuma seen ginnaaw ñoom ñaar al ixsaanu mooy ixsaan, te moom la ñuy wax tasawuf. laa tanaamu bu leen nelaw. maanaam diine daal ñetti xaaj la, imaan la, islaam, ixsaan. te loolu mi ngi leere ci xadisu jibril bi nga xamante ne daa yoroon jëmmi nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ak saxaaba yi sax gis nañu ko. ba mu dikkee mu daal di jël ay uumam teg ko ci uum sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj lan mooy imaan, laaj ko lan mooy islaam, laaj ko lan mooy ixsaan. kon xadis boobu mooy firndeel ne ñetti xaaji diine yooyu ñoo am, muy imaan, islaam, ixsaan. kon wala tawxiid wala fiq ak tasawuf. mu ne fa awwal bu njëkk bi di imaan nag yasixu day wër bi tawxiid ci tawxiid.
bu njëkk bi moom mi ngi wére ci tawxiid. kon iman buñ ko waxee rek mooy tawxiid mooy wéetal yàlla ak la ci aju. wasaani ñaareel ba bi tafaquhi ci fiqh alxamidi bay bu ñu sant. kon bu ñaareel ba moom it fiqh nag mooy jaamu yàlla yi ibaadaat yi ak muamalaat yi lépp rek ci fiqh lañ koy jàngee. nan la ñuy jullee nan la ñuy woore nan la ñuy laabe ak yu mel noonu loolu fiq moo la koy jàngal. wa sixatu saalisi wéru ñetteel bi nag bi tasawuf mi ngi ci tasawuf kon bu ñetteel bi di ihsaan mooy tasawuf. fal jamu boole leen waajibun lu war la bilaa tawaquf ci lu dul ak taxawlu da nga leen a war a boole ndax nit ki balaa didima mat day boole ñetti xaaj yépp imaan islaam ihsaan kon loolu moom mënta ñàkk yab julit muy boole ñett yooyu. mu ne ka annama tawxiid dafa mel ni tawxiid fii sal xaali ci moom la mbir ruuxoon mooy ruu li diini laa ci diini yàlla ci jalaay kay borom màgg. nee na bu ñu ko doon misaal day mel ni bu doon jëmm la tawxiid moom mooy ruu gi moo koy dundal ku de xam na ne nit ak ruux bu génnee ci moom du tudd nit ab néew lay tudd kon nag tawxiid googu dañ koy misaal mu mel ni mooy ruu gi. wa jismuhu yaram wa nag al islaamu mooy lislaam kon yaram wa nag mooy fiqh mooy lislaam. wal ihsaan nag te mooy tasawuf nee na libaasu muy ak colam allasi ba nga xam ne yes daan dana taaru bi ca moom. kon ihsaan nag mooy yére ya xam nga ñett yooyu yëpp benn mënu cee ñàkk. nit mënta ñàkk ruux wala dootu tudd nit mënta ñàkk aw yaram wala bu boobaa leneen lay doon waaye itam nit mënta ñàkk itam ay yére yu mu sol wala bu boobaa itam xanaa danañ ko tuddee nit ku wérut wala ab dof. kon ñett yooyu gis nga ni mënta ñàkk ci nit ruu gi mënta ñàkk yaram wi mënta ñàkk col gi itam mënta ñàkk kon loolu nag moom moo tax mu ne boole gi moom mënul ñàkk. muy nag fa duunakum jàpp leen nasman way woo xam ne xawaa làq na usulan ay cosaan min ci salas ñi ñett yi tafuuqu bu ngeen ko defee da ngeen tiim da ngeen kawe aljila seenu maas. nee na jàpp leen nag way woo xam ne làq na ay cosaan ci ñetti xeeti xam-xam yi muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. nee na bu ngeen ko jàppee kon da ngeen tiim seenu maas. nazamtuhu way naa ko ibaadatan ngir jaamu lil baari ci yàlla muy aji fent ji bi fatxi ci ubbi baabi sunnatil muxtaari ubbi sunnaas al muxtaar di ku ñu tànn ka di seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla nekk ci moom xayra salawaatin ngeen ngaa selli xéewal wa salaam ak jàmm wa alihi ak i ñoñam wa saxbihi ak i saxaabaam alxurri ya di ay sang alkiraam ya di way tedd. maa saida feek mi ngi texe al muridu aji namm ji muy taalibe bi ittibaay ci topp amri murabbihi ndigalul yarkatam ki ko yar bi laa nisaan ci lu xëccoo. wa daama tamu sax man koo xam ne lam yettabe toppul mun xaritaa di nosu fii silki iblisa ci nosug wala ci fiirug wala ci càllaleeg iblis ga alla si iblis ma nga xam ne xat afrata ëppal na. iblis dafa sàggan xat afrata sàggan na. nee na li fekk ki nga xam ne toppul ndigal moom ni day nosu ci buumug iblis wala ci nosug iblis ma nga xam ne moom dafa sàggan lool ndax fa kullu man adama cheykhan murshida fa cheykhu cheytaanu xaysu xasada képp koo xam ne ñàkk na cheykh bu lay jubbanti nee na cheytaan yi mooy doon sa sëriñ. kon ñetti xaaj yooyu mooy xaaju islaam muy tawxiid ak fiq ak tasawuf te tawxiid mooy imaan fiq mooy islaam tasawuf mooy ihsaan comme niñ ko leerale. kon xam naa dañuy taxawandi foofu di jéglu baax a baax di dogal ngànt borom xam-xam yi lu ci jub ci borom bi la lu ci dëng ñàkk xam-xam ak fasaaxa ki doon wax la in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.